Assalamualaikum guys, it's the fast English in Wolof again, Anglais bu gaaw ci Wolof. I have a great pleasure to welcome you on your favorite YouTube channel. Assalamualaikum guys, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziara di leen dalal seen chaîne YouTube bi ngeen tàmm di fi jàng anglais muy fast English in Wolof, Anglais bu gaaw ci Wolof. Tey suñu leçon bés bi dañuy waxtaanee ay idioms, some English idiom. Tey dañuy waxtaanee ay waxin. Comme Wolof ni mu amee ay waxin, anglais tamit noonu la amee ay waxin. Tey suñu leçon bés bi dinaa leen indi ay waxin yu neex yoo xam ne anglais aussi tamit da koy jëfandikoo. Su fekkee yaa ngi soog a ñëw ci chaîne bi abonnel bës cloche de notification bu te gars yi balaa vidéo bi seetaan like leen ko te aussi tamit day leen partager di commenter aussi. Alright, tey idiom bi ñuy njëkkee ci suñu idiom si mooy turn the blind eye. Turn the blind eye. Turn the blind eye mooy jëllale. Turn the blind eye maanaam problème am nga jëllale wala xew-xew am nga jëllale. Loolu la ñuy wax turn the blind eye. Example, he turned the blind eye on the problem. He turned the blind eye on the problem. Mu ne moom dafa jëllale problème bi. Kon jëllale mooy turn the blind eye. Kon yéen a gis idiom la boo xam ne bu neex a neex la. Idiom nag li tax mu xaw a doy waar tuuti ndax soo ko doon firi baat par baat doo ko xam. Loolu anglais yi ñoo koy xam rek comme ni mu amee ci olof tamit noonu la amee ci anglais. Xam nga koo xam ne nekkul olof nekkul sénégalais soo ko waxee jëlale peut-être mën na koo jàppee leneen mais fii olof suñu waxee jëlale maanaam problème dafa am mu jëlale wala boog mu dëgg ci tànkam. Kon loolu rek mooy idiom. Ok nañu xool beneen bi ci tege mooy feel blue. Feel blue suñ ko doon firi mooy sentir bleu wala boog nga yëg bleu waaye English loolu su ko waxee mooy to feel sad mooy koo xam ne dafa triste dafa jàq comme nga ne you feel blue today, what's the matter? You feel blue today, what's the matter? Yow danga jàq tey danga triste tey lan moo xew? To feel blue. Stabbed in the back mooy wor mais soo doon firi baat par baat mooy jam ci ginnaaw waaye boobu sax dañ koy wax lu bari jam ci ginnaaw mooy wor. Example, I can't believe that he stabbed me in the back. I can't believe that he stabbed me in the back. Mënumaa gëm ne kii wor na ma mënumaa gëm ne kii jam na ma ci ginnaaw. I can't believe that he stabbed me in the back. Working on tight rope mooy dox ci ay xottu neen right boobu tamit anglais da ko wax mais tight rope mooy ab buum bu sew. xam nga ñun olof dañuy wax dox ci ay xottu neen xam nga xottu neen moom pour nga dox ci problème la anglais nag moom danaan dox ci buum bu sew. Tight rope mooy buum bu sew mais loolu rek li muy firi rek mooy nekk ci ay problème nekk ci ay jafe-jafe. Example, we are working on tight rope right now. We are working on tight rope right now. Mu ne instant bi jamono jii de ñu ngi dox ci ay xott neen maanaam jamono bi ñu ngi ci ay problems. Ok bi ci topp guys mooy action speak louder than words. Action speak louder than words boobu li muy toll ci olof mooy jëf moo gën wax. Action speak louder than word. Anglais ni mu ko firee mooy action speak maanaam wax mooy gën jëf mooy gën a wax ci kaw que ay baat. Jëf mooy gën a wax ci kaw ci ay baat waaye loolu li muy tolloo ci olof mooy jëf moo gën wax. Example, let's work hard guys instead of talking because actions speak louder than words. Let's work hard guys nañ liggéey bu baax waay instead of talking moo gën ñuy wax nii because ndaxte de action speak louder than words wax jëf moo gën wax. A fair weather friend ab idiom la boo xam ne anglais su ko waxee lu mu si jul maanaam ab xarit boo xam ne bu jamono neexee rek nga ko gis ab xarit boo xam ne saa yu neexee daal wala lay nangoo nekk sa xarit mais saa yu nekk si ay jafe-jafe waaye doo ko gis. Example, I thought he was my sole friend
but in reality he's a fair weather friend. I thought he was my soul friend. Man dama ko yaakaaroon dama ko jàppe woon sama xarit dëggantaan sama meilleur ami, but in reality waaye ca dëgg-dëgg de he is a fair weather friend. maanaam ab xarit la boo xam ne day ñëw rek, ab xarit la boo xam ne jamono neex rek nga koy gis. loolu la anglais da wax fair weather friend. I have other fish to fry. I have other fish to fry. loolu suñ ko doon firi mooy am naa yeneen ni jën yu ma mën a saaf. am naa yeneen jën yu ma mën a saaf. mais loolu anglais su ko waxee li muy tolloo ci olof mooy am naa leneen lu ma gën a yitteel ci lii. mooy tolloo ci français mooy j'ai d'autres chats à fouetter. yaa ngi dégg ñu xool exemple pour mu gën a leer. Exemple nga ne I think I won't be available cause I have other fish to fry. ñu invité la fenn comme ñu ne la nañ dem fenn nga ne I think I won't be available. yaakaar naa de duma mën a disponible because ndaxte I have other fish to fry. ndax damaa am yeneen jën yu may saaf. maanaam j'ai d'autres chats à fouetter. am na yeneen yu ma nekk yoo xam ne moo ma gën a amal importance loolu. I have other fish to fry. A wolf in sheep's clothing. A wolf in sheep's clothing mooy ab till bu olof li muy wax mooy ab bukki bu sàngoo deru bëy. ab bukki bu sàngoo deru bëy. mais su fekkee English moom danaan ab loup maanaam ab till bu sàngoo deru xar. ay mais loolu lépp benn la. maanaam koo xam ne daal ab espion la dafa dugg ci yéen rek nii mais bokk ci yéen. Exemple, I don't trust him. wóoluma ko de. He seems a wolf in sheep's clothing. moom daal daf ma ndiroog bukki bu sàngoo deru bëy. kon a wolf in sheep's clothing mooy koo xam ne dafa dugg ci yéen rek mais bokkul ci yéen ab espion. alright bi si mujj mooy speak of the devil. Speak of the devil. Speak of the devil. waaw ni ma ko mën a expliquer mooy xam nga yenn saa yi olof ñun dañuy waxtaan ba si yàgg comme for exemple man ak yow ñu doon waxtaan si benn waay ba si yàgg ñu waxtaan si moom rek ba wax turam rek waa ji jékki saa ñëw lu ñuy wax dañ naan kii ak a bëgg turam. gis nga kii ak a bëgg turam loolu la anglais di wax speak of the devil. Speak of the devil. ñu xool exemple. We were just talking about you. Speak of the devil. Hey, we were just talking about you. Speak of the devil. yow de si yow sax lañ doon wax speak of the devil ni nga bëggee sa tur. kon speak of the devil jàppal ne anglais yi fu ñu ko waxee rek mooy naan kii dafa bëgg turam. right kon guys loolu moo nekkoon suñu leçon bés bi mu nekkoon ay idiom. de leen woy di abonné di commenter di like vidéo bi di partager. kon see you soon guys. Peace.